salaam ala seydina muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi diin. kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaare bu baax, di tàmbalee suñuy kàddu ci sant bu baax gërëm sang bi Cheikh Moussa Touré, di ko ñaanal yàlla suñu borom dool di ko fee yàggal lool te wéral ko. wax dëgg yàlla daje biñ dajeek moom mën nañ ne suñu dund tey bu suukaree looloo ko waral. maanaam bu neexee neex goo xam ne dëppoo nag boo xam ne du jur gàcce ëllëg daje biñ dajeek sëriñ bi la. ndax bëri na ko dundam mu jàpp ne neex na lool, waaye bëri na neex goo xam ne bu sukuraat dikkee neex ga fa lay soppi ko aw naqar jëm fa soob suñ borom. la ko waral mooy nim neexee dafa dëppook bakkan waroo la sababoon sa borom wàccee la ci kaw suuf, te looloo gën a yaatu, looloo gën a tasaaroo. daje biñ dajeek moom nag ci lañ xamee ne dund mën naa neex lool, mucc ayib lool, te dëppook sa ngërëmal borom te méngoog sa bakkan it. waaye day fekk ñu tarbiya bakkan bi ba nga xam ne li bakkan bi bëggee, li seral xolu waa jooju leen dafay dëppoog lu borom bi gërëm. te alxuraan suñ borom wax nañu ko, xad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaa. bakkan bi ki ko sellal mooy ki texe, ki ko tilimal mooy ki nga xam ne dana sànku boo liggéey. borom bakkan bi tilim nag yi koy bégal di seral xolam bokkul ak borom bakkan bi nga xam ne dañ koo sellal. am na koo xam ne tur yàlla biy jóg fii nga gis góor yàlla yi di jaayu, même ki nekkul ci kuréel bi mi ngi toog di teewlu mu neex lool, sedd xolam lool. am na koo xam ne mi ngi koy tànqal ba bu sañoon sax mu dakk. xam nga ni kii am na lu ko rax, loo xam ne gënul ca moom, di rab woo xam ne bés bu faatoo ànd ak moom dana ko réccu. moo tax léeg-léeg suñu sikkar yi bu guddee ba kàddu gi ñëw naay faral di wax ne kuñ tànqal ñu ngi lay jéggulu ndax mën naa nekk. waaye boo yeboo faju ji de, boo yeboo xamal ne dangaa wéradi, demal faju ji. loolu moom ñoo la ko laabire. waaye buñ la tànqalee ci sikkar su guddee si ñu ngi jéggulu bu wér a wér. waaye ki yàlla boromam bind jaar ak moom foo xam ne kenn du ko ñaareel, def la gay nit te mbindee fi xoolal niñ baree, te bëggoo cee doon kenn ndax kii nga doon te defoo ko sa bopp. ñee it lañ doon defuñ ko seen bopp, yàlla la soob. kii di garab, kii di xaj, kii di golo, kii di mbaam, kii di jant, kii di biddiw. nit di seen kilifa, yàlla def la lii yow def leen lee, te kenn mënta jëlee sa bopp fi nga nekk, mënul nekk. moo tax may faral di wax ne liir yi tey yii ay liir yi démb ñoo leen di taxaw. néew yi tey yii ay néew yi suba ñoo leen di taxaw. ki jëlee liir ci màqaamay liir nga xam ne yëgul ne sax yaa ngi ko leewu, muy dox di dox di dox ba liir boo xam ne liir la woon démb mën a téye liiru tey, taxawu ko ni mu ko war a taxaw mu dëppook lislaam. lii kudul yàlla mënu ko. dañu koy gisee ci néew bi tëdd, ki ko tëral moo fi bàyyi ñi koy taxaw, te ñi koy taxawu ñëpp leer na leen ne fii lañ jëm. moo tax ma ne ay néew yi suba ñooy taxawu néew yi tey yii. kanay def lii kenn képp la, muy suñu borom subhaanahu wa taala. moo la jële ci maqaama bii, moo la yóbbu ci tëraay bële. diggante ñaar yii nag la maam Serigne Fall wax ne leen na képp a fi xaj muy laxasaayu. diggante laxas ak lëmës, laxasaayu képp a fi xaj. kon kenn du tekki laxasaay amut. wàcc nekk ci kaw suuf si kondam bi maam Serigne Fall nee na xamu ko. wata gis nga bu diw ñàkkee bakkan ci la naan wàcc na, foofay wàcc. waaye nag yar na fekk mu xëyoon ci lu ko may ngërëm, te mooy lii ñu nekk. kon sang bi ñu ci xiirtal yar ñu ci, fu ñuy jëlee luñ ko fayee mënta nekk. naay faral di wax ne di nga dem hôpital, ñoom sëñ Moussa boobu ak ñoom sëñ Ahmad nañ ci xam dara, duggaale jaaxle goo xam ne jéggi na dayoo ndax yaa ngi bàyyi njaboot
bàyyi liggéey bàyyi ay yitte ñaaw njort ci sa bopp ñëw ci docteur bi nga xam ne nit la ni yow yéen a bokk borom. bu nee la bul ñibbi doo ñibbi, bu nee la tëddal nga tëdd, bu nee la fanaanal nga fanaan, summikul nga summiku. loolu bokkaale la bokkaale la te looy wut wér gu yaram ngay wut. xam nga ku fent baat boobu leen wante juumut. wér gu yaram la wax, wér gu yaram képp ngay wut. te gis nga docteur bi lay faj ñoo ngi fii toog, am na ñoo xam ne ñoom ñoo leen doon faj fële, waaye ñooy faju si fii ci sang bi Cheikh Moussa Touré. lan la ñuy faj ñoom? du yaram wi de, yaram wi dafa am lu mu ëmb. loolay leer gi moo sagal yaram te mooy wurus wi. te xoolal ñoom niñ leen fonkee, niñ leen joxee cër ak niñ leen di toppee. summikul nga summiku, bul ñibbi doo ñibbi. te yow mii dem leer na ne morgue nga fa te du tee nga dem nag. defal nga def, bàyyil nga bàyyi. fii morgue dafee ne. te kuy faatoo àjjana direct ak gërëmbal yàlla. te xoolal ñii niñ leen toppee, niñ leen déggalee jéggi na dayoo. xotti nga ne xottil. jarta yéexe sax wëlbatiku nag 1 million la nga lijjanti, mbokk yi daw leen gaaw. kii raam su ko addiyee joxe lem joxe ci ñaqamu ko leew domm ñu ne fanatique. yow li ngay def ci docteur bi lu mu doon? xanaa moo raw fanatique. te du waxaale de pharmacie. sëñ Moussa boobu kuy dugg di waxaale garab 3500 nga ne ko saa def ko 3200 waaye. amut balaa ngaa dem ngay waaj ba jekk nag, parce que xam nga ne ñu am fulla lañ. te wér gu yaram ngay wut, te yaram fu muy mujj. du jag ba ko yàlla bind jag taxut. moo tax may wax ne ku yàlla nattoo ngay toppatoo sa yaram am ci sago. boo sangee mu tilimaat, boo daggee weeyi mu saqaat, boo watoo mu saqaat. amul ma dem te ñëw, yàqu ca la jëm. loo defar tilim, amul ma dem te ñëw. kon am ci sago, defaral naam, waaye am ci sago nag ci yàqu la jëm. léegi nag nan ngay amee yitte ci yaram wii fàtte nag ki nga xam ne mooy lépp. bu yaram taxawee mooy jàll. bu ñuy duma moom la ñuy duma, bu ñuy teral moom la ñuy teral, buy ngërëmal yàlla di tàbbi ci lay tàbbi. kooku mooy dund abadan daa iman. te fii ngay jëlee yóbbal bi koy teral ba faw nga sàgganee ko nag topp ci lekk sa yaram, naan sa yaram, sang sa yaram, parfum sa yaram, ba xëy yaram ne laras ruuxu génn. tilim lool, dand lool, ragg lool, xiif lool, mar lool. lii torox tànge la. te li koy jur mooy jaawale yaram weeg nit. te bokkuñu. te ñi leen jaawalee bari de. feeñ ci seetu rek ne maa ko nangam, maa coofeek maa nang ak ngaa riire sa bopp yow. li feeñ ci seetu bi di yow. te dañ dul seetantal. wallahi jamono jooju boo faatu woon dañ naan diw dem na. diw mi dem ndax feeñ na ci seetu bi. diw mi dem ndax feeñ na ci seetu bi. xeeti xam-xam yi laa wax ne ndaw loo dégg mu wax ko dafa dajeeg mag moo xam ne mag mu am ñam la. bu ñuy wax mag mu am ñam mooy ku xam lii di dund lii te mën la koo wàll. kooku mooy sang bi Cheikh Moussa Touré ci ñun. ni mu amee ñam foo ko natt weesu na ko. mu yekk lu neex lii, lu rafet lii ci suñu jëwriñ yi nga xam ne ñooñu àggale ci si moom. liggéey boobee nag war nañ koo bàyyi xel. ndax borom ruuxu yu tilim yi, borom ruuxu yu ràgg yi, borom ruuxu yu feebar yi kenn xamu nu mu toog. te bokk na ci mission bi mooy leer gii dañ ko war a jottali ñi nga xam ne yitte woon nañ ko. ku ci sa tawféex nekk nga jël si ko. ku ci sa tawféex nekkul loo ko jegeñ doo ci bokk. coobare suñ borom képp la. yàlla soob na ko ñu bokk ci. kon li des nag mooy sàmm suñ bopp fas yéene doxee doxin woo xam ne dëppoo nag wi sëriñ bi gërëm. te alhamdulilah yàlla mi ngi ci ñi ciy defal tawféex yàlla nay gën di tawféexe. ñi war a jiitu ñi war a topp muy gën di rafet dëppoo ni ko sang bi bëggee lii képp la. yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.